biir nekkin bi yàlla daf ñoo nattoo ay doxalin te mu am juróom-ñeenti doxalin yoo xam ne boo ci yoree benn nuyoo boobu yàlla du la ko nangul ndax dafa am li ñuy wax muslim day gëm yàlla ba pare da koy wóolu dafay sellal ba pare day làpp ba pare gëm sunna muhammad nangu sharia soog a tudd muslim kooku nag mooy jàkkaarloog boromam ne ko iyyaka na'budu yow rek la ñuy jaamu wa iyyaka nasta'inu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal wax jooju nekk lu dëgg ci lu nëbb ak ci lu feeñ kooku la yàlla di signal cachet boobu tampon boobu waaye nag musrik day gëm suñu borom waaye nag du ko wóolu voilà ba pare nag day jàng ba ni ar wala ñu waar ko ba mu waaru waaye toujours la muy dund mooy yàlla ak sama béjjën bi yàlla ak sama xamb yi yàlla ak sama tool bi yàlla ak sama soxna si yàlla ak saa bu duggee rek ak boobu am na loo doxale sa diggante ak sa borom yàlla ak sama doom ji dégg nga ko waaw mu ngoog jamono bu ne rek bu loolu amee rek suñ borom bi tabaraka wa taala daal di nay pare ci buntu boobu léegi nag musrik bi nag maanaam waxin boobu ak doxalin boobu daf ciy lang ba nga xam ne waaraate du ko ci jële waaye nag wax jii mooy wax ki réer du ko xam te yéefar tamit amul référence ci diine gis nga ko léegi dof amul xel kenn sant ko jaamu yàlla xam nga jikko ji commencé na wute te ñii may wax ñoo bokk ndey ak baay parce que kenn ku ne Adama ak Awa mooy sa maam léegi naa fekk ñëw na ana nu muy demee mooy na kenn ku ne gëm li nga gëm de waaw moom noonu lay waxee moom ku ne nañ la bàyyi ca la nga nekk bu dee loolu kay du sotti dof bi suñ ko bàyyee ci li mu nekk du sotti yéefar bi suñ ko bàyyee ci li mu nekk du sotti rambaaj bi suñ ko bàyyee ci li mu nekk du sotti am na keneen ki ñuy wax seyaatinal ins nit ci boppam dafa am seytaane spécial jinne am seytaane spécial ñaari seytaane yooyu la yàlla di wax seyaatinal ins wal jinn léegi nag seytaane bu nit bi mooy doon matière bi léegi seytaane bu jinne bu nit bi mooy doon matière bi mais seytaane bu jinne bi mooy nekk énergie mooy nekk ngelaw ñëw nag dugg bu nit bi su ko defee nit kooku ci moom la bët nekk ci moom la làmmeñ nekk moo tax ñu naan làmmeñ bu aay ak bët bu aay jaamu yàlla boobu nag ana lan moo tax ndax yàlla dafa bind ay doomi aadama spécial yoo xam ne toog leen noonu rek ndax yàlla dafa bind ay doomi aadama spécial yoo xam ni dafa leen a teg ci jamono ñu nekk seytaane borom bi tabaraka wa taala nee na déedéet nee na mbir mi tëddewul noonu de dégg nga de ñoom dañoo xaw a sori ami préval kaay bokk waxtaan bi dégg nga li ma bëgg a wax mooy lu ci nekk day am référence ndax nit yàlla buur bi tabaraka wa taala dafa bindoon ay jëmm ay nit ak ay jinne wàcce leen ci kaw suuf ñu nekk ay seytaane spécial yàlla nee na nee na mbir mi tëddewul noonu de ndax maam Adama du woon seytaane maam Awa du woon seytaane mu ni kon nag ana lan moo tax ci biir sëti Adama yi yàlla tudd ci seyaatinal ins wal jinn seytaane bu nit ak seytaane bu jinne yàlla mu ni ñeenti buntu la yoo xam ne moom la seytaane di ànd ak nit boo ca langee rek jikko ji day daal di nekk ci yow maanaam ànd ak moom ci doxalin mu ni innama sultaanahu ala lazina yatawallawnahu wa lazina bihi mushrikun parce que da ngaa ànd ak seytaane ci doxalin gis nga ko benn bunta ngoog nee na wala nga weddi nee na weddi mooy jamono bi ngay jëf bàkkaar bi lañ la waxoon ca bàkkaar ba nee na weddi nga ko yàlla nee na seytaane ñëwal na la de inna ja'alna shayatin awliya li lazina la yu'minun kon ñëw na wala ngay gumbalu mu wóor ne lii mooy dëgg nga ne ko fi teg daal di soppi mbir mi yàlla nee na waman yaxsa an zikri rahman nu xari seytaane fa la xarin kon ñëwal na la gis nga ko wala nga daanu ci kufru diine waxatoo ci dara yàlla mu ne alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'asum asa kon ñëwal na la waaye léegi nag ñeenti bunt yii nag jaamu yàlla bu mu mën a doon ngay góor ngay jigéen mënoo koo tëj jikko jooju dina nekk ci yow nit foofu lay yàqoo ndax léegi ñu ni kon nag léegi waaw seytaane moom ndax moom jinne la seytaane moom ndax moom nit la yàlla mu ne la seytaane du jinne du nit dafa fekk ni sàmm boo gis am na yat woo xam ne moom lay jubbantee la muy sàmm ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nit ak jinne ñoom ñaar la yàlla sant jaamu yàlla ba mu leen santee jaamu yàlla ba pare nag daf leen utal ay référence yi mooy daf leen utal ay yonent mooy tudd ku ju yónni ñoom kenn ku ne ba nga ñëwee téere nga indi comme ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indee téeram teg léegi nag bu pare nag mu defar leen nag ba ñu nekk nit ñu jub yàlla mu ne nag seeni roy waaye ngi nii na ngeen déglu kii kon pour déglu ko ñu ne yonent bi nekkatu fi nu ñu koy déglu yàlla mu ne déglu leen alquran wala zina yi masikuna bil kitaabi na ngeen tënku ci téere bi kon ndekete mbir mi mënul dem léegi nag
ci biir loolu bu fekkee ne kon nit ki dafa mujj ànd ak doxalinu seytaane ba mujj jikko jooju dox ci moom ñu ni kon léegi nit kooku ana nan lay defee nag ñu ni kon day mel ni suuf boo ko jëlee teg ko ci kaw safara gis nga boo ko yokkee lu mat ñaari waxtu nga jékki-jékki fay safara si sa baaraam na nga fexe ba bu ko dugal ci suuf si gis nga boo ko fa dugalee di nga xam ni ganam xaritam ba wàll na ko jikko nit noonu lay nekk seytaane booy dugal sa baaraam ci suuf si rek da koy saaf nga ne suuf si lakk na ma non da nga war a wax safara si lakk na ma ci suuf si ndax dafa bàyyi jikkoom mu nga kon nit bu yàggee loo yàgg àndal rek même chauffeur boo yàggee àndal moom di ko xool nii dina bés dina gaare oto bi ci diggu yoon dugg ci kër gi di nuyoo oto di ñëw nga avancé ko droité ko ndax li ko da nga yàgg ànd ak moom kon nag léegi nit ana nan lay muccee macha allah ci seytaane kon wax nañu muslim nan lay mel wax nañu musrik nu muy mel nit ku réer nu muy taxawe yéefar nan lay taxawe naafeq nu muy taxawe rambaaj nu muy taxawe seet na ins nan lay taxawe mais nag kon kan mooy awliya seytaan waaw kay awliya seytaan nag xam nga nu muy defa day dem fekki benn kilifa goo xam ni day jëflanteeg jinne lu yàgg ba jot ay résultat nga ñëw ni ko man kat damaa bëgg a jot ci li nga yor mu ne la comme lu mel nii la ma gisoon Saloum damaa toog di ko waxtaane ba dugg ci buntu boobu jenn waaye di ma déglu ba ma pare ma ne ko gis nga awliya seytaan pour nga nekk ko iblis du jóg rek topp nit noonu iblis bu jógee rek topp nit noonu ci nëbb gi mu nëbb bu ëllëgee doo ci am responsabilité mais yow yaa koy oojal ci sa bopp yow yaa koy oojal ci sa bopp aleykum salaam wa rahmatullah léegi ñu ni kon nit nan lay nekk awliya seytaan ñu ni da ngay jaay sa ëllëg noo koy jaayee ñu ni da ngay joxe sa benn cër sa ko bu baax ñu ni ak lan ñu ni wala nga yoolee sa doom ñu ni ak lan ñu ni boo juri tàkkusaan doo làpp ñu ni ak lan ñu ni da ngay jël alxuraan suul ko ci sobe ñu ni ak lan ñu ni alal ji lu mu bëri bëri doo dem màkk da ngay bàyyi farata wala nga joxe bakkan wala nga joxe cër wala nga jël alxuraan dool ko ci sobe ànd ak nag yaa ngi dégg di dem ci jàkk ji di tabax juma di solu comme ñëpp su ko defee nag boo wooyee jinne mu ñëw parce que iblis moo la jox waa këram wa junuudu iblis sa asmaun ay légion yu bëri lañu léegi su ko defee nag mu daal di lay ñëwal su boobaa nag di nga mën a def lu mel ni li fi xewoon nii gis nga su boobaa di nga mën a toog ci dëkk bi nit mere la nga yónnee jinne këram ñu duma ko wala nga yónnee ñu lakk këram comme ni ko